di fasiar ngir jami akhmadun bake magal gila len di khibar yani khamul tadi khibar tanara dem di fasiar ngir jami akhmadun bake nyana tufan ci aw safar na ñepp ju waaj le safar ngir bambara bi mu safar ñen ko to wa tay ñen ci le di ci ko fam do so faro ñoon pour teewal len ci ci tuba bu di leena wa nga tuba re gi nga xamne re ni ko ngir bambara ah ci ko xamne ni nak ah yaani ñu tuba ra war nga xamne imam borom tuba ko yalla may la jere ci ñu wéti may gu reey la am ci yalla sun borom li lepp lu yeug nga xamne lu yeug ni ko ngir sun ko le tay ñu ni jaar de borom tu wa yi ko ci la ko jent la del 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 ko aw mu tok ñu nak yi ñu tok ñu moy jannat way gis ñu sun tollu ni tu tar bi nga xamne ni image ñu ngeen ko ko jël tollu way ci ba am na ko ko ci ya bu gi na won ci la tay ñu ko def ko am ci ben image bo xamne ni dañ la dekk bi ra li nga xamne moy tu wa nana fi nek ni moy jenn bo nek ci kaw teral na yaangi ci jekum billah jumaa to wa mo ngi sen ni wa xam ngeen camera fi ak jumaa ay kiram na legi ni telephone la ya lol mo tax li ci ni sun ko ba am toro li mu leer day jek li epp na 20 km xam nana ci man ni ak jumaa bi 20 km wala 12 mom man gis nga dama sun telephone dong sax mo tax mo ko gis nga sumo arrière da ngeen gis ni da koy gëna sëri ba dootoo seen dara si jumaa bi waa yéen ngi gis léegi nii lee mooy jumaa bi lampal toro lampal moo la nii mais sës na mais xamul téléphone capacité bi du mën a sum lu toll nii su doon sama caméra bi dafa ñëwoon mën naa koo sum ba tiim ko wala dina gën a am image bi gën a baax bii daal su ko defee rek jël ko faro ñëwoon ci màggal ci nag par nak bëgg fi amale ben image ak dëkk bi leen lay nax ni moy Touba ya ñu gis bu Touba ñu re ya ñu gis bo ar yoro ya ñu gis ya ñu gis ya ñu gis dafa sëri quoi téléphone ñu yor ni sa dafa am doon jannat bi mom sëri wu mom xam naa war na mat 6 km bi 6 km la ak fi ma nekk kër gi ma nekk gis nga moo nekk na def bi maay cëf koy fay saalé wu bi nekk jannat moo nekk ni gis nga am na sëti doo bu ñuy defar fële pare gi ci yan xoole bu ñuy gis koraas bi ñuy bu ñuy gis gisoo koraas bi jannat bi moo nekk ni gis nga ci daal dañoo yaakaaru toon ne dañu ci mën a am jafe bi ñu lay waaye ñu ko dañu ñu yaa ci waa ñu bari na dañu ñëw carrément pour jël ñu ñëw rek ak suñu benn waay bi ñu évité waaye ñu ñu leen wan tout rek ci dëkk bi sell bi jëm rek gis nga boo boo arrière suñ bi yaa ngi gis da ngay mën a am parc bi ñu lu yàpp gis nga mais boo sunee da nga mën a am gis nga da nga mën a am jumaa ji ak yenn bërëb yi nga xam ne ni mooy bërëb yi célébrité yi gis nga gis nga ci am naa am ci tuutoo di orange la am na tuutoo gis nga tuutoo waa de ñeneen tu fan ci am safar na ñëpp jum waa far la waañ le Ahmadou Mbacké ñeneen tu fan ci am safar na ñëpp jum waa far la waañ le Ahmadou Mbacké ñeneen tu fan ci am safar na ñëpp jum waa far la waañ le Ahmadou Mbacké ñeneen tu fan